أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokk jullit yi, mbokk dëkkandoo yi, xarit soppe yi, am di jàmm yi, Jamaa TV, seen mbokk seen wóllëre seen xarit Oustaz Mbaye moo dellu siwaat ci ajuma ji di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen balu aq te di leen bal aq, di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mu boole nu baal. ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan, sant buur bi nu may ñu fekke julli ci sangub bindeefi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu baaxoo am àjjuma bu jot xam sa diine muy amee fii ci Jamaa TV, donte ni xaw nañu gëj, waaye jamono la rek depuis Korité ndeysaan am tënki jamono moonu xaw a téye ba tax na ñoo ngi leen di jéggalu bu baax ñi nga xam ne baaxoo wan nan daan ko xaar ajuma bu jot ci 21h nga xam sa diine, ñoo ngi leen di jéggalu tardement yi ak retard yi, di leen balu àq bu baax nag ci weer wu tedd wu màgg wi nga xam ni moom la ñu génne. weer melul ni moom ci yiw, ci baax, ci sell, ndax moom la sallallahu alayhi wa sallam waxan ni ki ñàkk sens dëgg mooy ki Ramadan ñëw ba paase te sunu boroom subhanahu wa taala jéggalu ko ay bakkaaram. te loolu benn la ci xéwali Ramadan am. mu ne jullit bi ñàkk sens dëgg daal mooy jullit bi nga xam ni weer wi bi muy feeñ mi ngi ko fekk ak wéram, fekk ko kàttanam, mu woor ba weer wi jeex te bàkkaar yi mu amoon sunu borom jéggalu ko, baalu ko. nee na kooku daal amul sens, ndax baatu Ramadan li mi firi mooy gëlub taal, mooy doomu taal bu tàng. gis nga xalu safara nag ni muy def matt walla këriñ ba mu jeex tàkk ba nekk dóom, nee na Ramadan noonu lay def ay bakkaar yi nga xam ne jaam bi tooñal na ko borom bi subhanahu wa taala. tax na ginnaaw bi nu génnee ci Ramadan, jullit bu nekk nga rafet njort ni sunu borom subhanahu wa taala jéggal na la. mbokk yi, Ramadan nag dem na waaye jaamu yàlla jeexul. moom Ramadan bi muy ñëw mi ngi nu fekk ci jàmm, buy demit na nu bàyyi ci jàmm, waaye ala kullu xaalin daal ñu xam ni jaamu yàlla moom jeexul. te siñ bi wane ni yow sa Ramadan sunu boroom subhanahu wa taala nangu na ko, parce que moom Ramadan moomu di 30 jours médicament la boo xam ni sunu boroom subhanahu wa taala moo la ko joxoon ni la il faut nga traité ci sa yaram fii ak 30 jours am lu mu war a def ci yow. ndax nee na loolu boo ko jëlee kat gis nga la mu jeexale aaya ba la'allakum
tattaqun mu ni nii ma la waxee de bu fekkente ni yaa ngi koy employé noonu bu jeexee rek nga réussir ndax mus naa laa wax ni la jaamu yàlla yi sunu boroom subhanahu wa taala jox jaam bi ni ko dee koy def médicament la boo xam ni daf koy jël am lu mu war a def ci ruuxu jaam bi bis bu nañu jox la ci misaal ni la dangay dem hôpital médecin bi xool la bind benn kayit ni la demal pharmacien nga jënd ko nga jënd boo dikkee mu la deel jël ñaari comprimé suba ñaari comprimé ngoon sinon mi la deel jël benn par kayit mais gis nga boo commencé jël ba def 15 jours nga gis ni médicament boobu nga doon jël am na effet bu mu def ci sa yaram nga sentir ni kat li doon metti ci sa yaram sinon li la jaaxalan bu deñul ba setit mi ngi deñ léegi nag sunu boroom moo tax mu indi lu mel ni julli am na lu muy def ci jaam bi mu ni dee koy def 5 fois par jour mu ni boo ko dee jëlee comme ni ma la ko waxee ca heure yi ak lab ga ak sell ga ak sellal ga tanha anil fahsaa'i wal munkar nee na boo ko dee jëlee comme noonu ma la wax dina dem ba yow soo bëggee na ubbi sa gémmañ wax naka su dul noonu doo ko man parce que julli gi moo la koy tere mu jógee fa indi la lu mel ni asaka pour jële ci yow soxor ak nay mu indil la ramadaan it kazalika mu ne yow jaam bi de yow mi xeetu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama ordonnance bii ma la bindal at mi nga war di ko jël benn yoon fukki weer ak ñaar am benn weer boo ko ci jël weer ba mën a nekk 30 jours sinon 29 jours mu ni boo ko jëlee ba mu jeex di nga gis li mu def ci sa ruux ndax mbokk mi yaram ñam moo koy dundal mais ruux jaamu yàlla moo koy dundal te ñoom ñaar ñoo ànd kañ la ni teqali ko xanaa boo demee ba war a wujji sa boroom sa contrat jeex bi nga signante woon ak sunu boroom subhanahu wa taala ci la ruux di teqali ko ak jëmmi yaram léegi yaram bii nga yor nag mbokk mi lii tax yaram bi di màgg di dund ndox ngay jël ak ñam nga di ko jël par ay heure sa yaram bi di màgg waaye sa ruux boo ko bëggee dundal yaa ngi dundale ruux ci jaamu yàlla ñoom ñaar nag bokkunu même bokkunu fu nu jóge ba looloo tax nit ki même bu feebaree ba nekk ci lalu waaj pour war a wuy ji boroomam kenn ku nekk da ngay bëgg fa nga jóge woon nga delluwaat fa même bu fekkente ne dafa yoroon lal bu mag dañuy wax ni nañ ko utal matelas tegal ko ci suuf parce que yaram bi ci suuf la jógee suuf rek lay moo ko gënal ba tax na bu ruux gi wàccee
jëmm ji jóge woon ci suuf ñu delloo ko fi mu jóge woon ci suuf parce que ci suuf la jóge woon. ni ko alquran indee am na xam na minhaa nu'iidukum wa nuxrijukum taaratan uxraa am na nu mu koy waxee ndeysaan. gis nga jëmmi yaram bi ñu dellu ko ci cosaanam looloo tax gis nga nit ki bu feebaree ci suuf rek lay bëgg toog tëdd ci suuf rek day wax nan ma wàcc lal bi pourquoi parce que jëmmi yaram bi mooy bëgg a dellu fi mu jóge woon mooy ci suuf la jóge woon dafay bëgg a delluwaat ci suuf. waaye ruux gi nga xam ne mi ngi jóge woon ci borom bi subhanahu wa taala moom ruux dafay daal di yéeg dem fekki borom bi parce que ruux dafa sell ci kaw la jóge ci kaw lay delluwaat parce que sunu borom subhanahu wa taala bi mu defaree jëmmi doomi aadama ji ci la jël ruux fa alimul arwaax ya nekk addina bi nga xam ne fa la ruux ya nekk ci la sunu boroom subhanahu wa taala di jël ruux monte ci jëmm ji moo tax bu demee ba at yi ko sunu boroom mayan mu dund ko ci kaw suuf jeex moom ruux day dellu fa mu jóge woon muy ci kaw jëmmi yaram bi dellu fi mu jóge woon muy ci suuf mais ruux googu bu fekkente ni danga ko taasal tilimal ko te bi muy ñëw ci yow dafa setan wicc yow nag bi nga nekk ci àddina nga taasal ko ruux gi buy romb di dem dafay am benn odeur bu xeeñ odeur boo xam ne benn bakkan du ko mën a attiré fu mu romb ci asamaan rek ñu taf seeni bakkan ñu ni kii mooy ruuxu diw nga xam ni même moom malaaka boobu nga xam ni moo koy jël si buy ñëw pour récupérer ruux gi daf lay jéppi parce que li taxañ ñu jox la ko yow def jëfandikoo woo noonu moo tax mu ni wan naasi'aati gharqan gharq boobu daf koy xëcc dee bu metti lu tax daf la jéppi li tax sunu boroom joxoon la ko loolu liggéeyoo ko da nga nekkan ci àddina di yaata yumbe moom ruux googu nag bu ko récupéré ba di ko yóbbu fu mu romb première asamaan ba deuxième asamaan bu mu romb rek malaaka ya fa nekk taf seeni bakkan waaye nag mbokk mi bu fekkente ni xam nga li taxan sunu boroom indi la fi nga nekk ca ba sa heure jot sunu boroom yabal ki war a ñëw pour jël si la dégg nga bi ko alquran yi wax wan naasitaati nasta dañuy sawar dañuy yàkkamti ñëw toog ndeysaan jige la naan la waajal sunu boroom subhanahu wa taala ni ko appartement ba mu am ca àjjana foto ko nga won ko ko mu xool léegi bu ko foto sa kër gi nga am ci àjjana won la ko ngay xool ba yëg kontaan daal di sawar ndeysaan di xool ngir rafetaay ba ak rëyaay ba fala malaaka ma ndeysaan di roccee sa rox gi ndànk te doo ko yëg moom it rox gi bu yëg asamaan malaaka yépp taxaw di ko tertu ñépp di ko baraawoo kontaan ngir lan sell gi nga xam ni sell na ko moom ruux googu
ruux googu nag lekk dundalu ko naan dundalu ko jaamu yàlla moo koy dundal moom ruux ba Ramadan bi nu génn bokk na ci kon bi Ramadan bi jeexee yow lii wane ni sa koor nangu na lépp loo daan def danga koy yokk bu doon da nga daan naafile yaa ngi koy gën a yokk bu doon da nga daan saraxe yaa ngi koy gën a yokk bu doon yaa ngi daan julli yaa ngi koy gën a yokk waaye bu fekkente ni da ngaa génn Ramadan te ba léegi tey nga gën a mën a def safaan tey nga gën a mën a wax safaan tey nga gën a mën a mooy yàlla loolu dafay jàngale ne sa koor gi demul parce que koor gi bi mu ñëwee ci yow dafa am lu muy def ci yow daf lay war a jële ci étape bi yóbbule ci beneen étape kon boo bougé wu rek xamal ni sa koor demul ndax doomu aadama ñaar rekk mu am da ngay yéeg si no nga wàcc léegi moom Ramadan nag farata la ci képp ku ko fekkee te am wér waaye nag ginnaaw bu Ramadan passé am na ay koor yoo xam ni sopp nañ jullit bi di ko def nga xam ni koor gu nekk rek am na lu muy def moom it ci jullit bi bu ko defee koor yooyu mat na fukki koor ak ñaar du farata nag mais sunna la soppes nan ko ginnaaw weeru koor parce que weeru koor moo nekk farata mu ni sawmu yowmul arafa lu mel ni woor bisu arafaat li xayri xaaj ci nit ki nga xam ne ajiwul Màkka moom arafa boo ko xamul mooy juróom-ñeenteelu weer ci si la iqda ci la xijja mooy bis bi nga xam ni sunu maam Ibrahima alayhi salaamullah ci la xamee ne lii du gént dëgg la moo tax ñu tuddee ko yowmul arafa bis bi mu comprendre muy benn montagne boo xam ne képp ku aji màkk rek xam ko muy Arafat mooy bis bi maam Ibrahima yéegi ni dem ba xam nag ni lii muy gis muy répété di ñëw ci moom du gént lii daal dëgg la ndigal la loo xam ne sunu boroom moo ko digal diggante maam Ibrahima ak doomam jaji Ismaila ci bis boobu di juróom-ñeenteelu fan ci sil xijjati moo tax ñu naa ko yawmul arafa bis bi mu comprendre ba pare nag muy benn montagne benn place boo xam ni foofu ca Màkka képp ku dem Màkka rek di nga taxaw arafa sallallahu alayhi wa sallam wax ni juróom-ñeenteelu bis ci sil xijjati de nee na képp ku ko sunu borom subhanahu wa taala man loo ba nga woor ko nee na benn bis boobu nga woor dafay effacer bakkaaru at bu arafa jotee nga woor ko diggante arafa beneen arafat bi ci des bakkaar boo ci am sunu borom subhanahu wa taala jéggal la ko mu ni sawmu yowmul arafa yukaffaru sunuba sanataynil maadiya at yi passé wa mustaqbala ba ak at mi ñëw mu ne kon ki woor arafa sunu borom jéggal ko ñetti bakkaari at yoo xam ne mus na ko def ñaari at yi passé ak at mii di ñëw dama lay wax koor yi nga xam ne sopp nañ ko
parce que ramadan moom mooy obligatoire mooy farata ci jullit bi. yiw koor nag danoo sopp ku ko def fekkente ne def nga ko am na lu la sunu borom subhanahu wa taala di defal. bi ci jiitu mooy yowmul arafa nga woor ko. ñaareel bi wa sawmul asura nee na ku woor fukkeelu fan ci muharram mooy weeru tam xarit 10e jour bi mu ne ko sunu borom subhanahu wa taala fekkeloo nga tal ko ta man ko ba woor ko ngeen baal nu dañoo xaw a soj tuuti jéggal leen ko. nee na yu kafiru sanatal maadiya sunu borom subhanahu wa taala dina la jéggal bakkar at mi passé ci benn bis bi nga woor. ko jox naa la ñaari bis yoo xam ne wares nañ koo woor. mu ne yawmul asr wa yawmu taasu'a wa huma ñoom ñaar ñoo ngi bokk ci weeru min sahri muharram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci wax ni daal képp koo xam ni woor nga ko sunu borom jéggal la bakkaaru at mi nga génn. moom nag Asura la wooran muy fukkeem jour bi 9e bi danoon bu ma sunu borom subhanahu wa taala may ma fekk ko année prochaine dinaa ko woor sunu borom nattu ko avant année bay ñëw mu fekki sunu borom subhanahu wa taala. ñetteelu koor yi nga xam ni soppes nañ ko mooy juróom-benni fan ci weeru zawal mooy weer wii nu nekk après ramadan zawal la. ñu ne ku góor-góorlu ba nga xam ni ramadan passé na nga def sa kemt lay kàttan ba teg ci juróom-benni bis yonent bi mooy wax mag ñi tudde ko gunge te wax nañu dëggit nag ku am gan bu la ganesee bay dellu xanaa di nga ko gunge boo ko dee gungewul ba fa mu àgg fa mu jëmit boo di kee ñooy nga gunge ko ba ci buntu kër bi mooy ramadan ñëw na mi ngi delluwaat ci borom bi waaye teg ci juróom benn fan nga gunge ko ramadan bi. sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ne ginnaaw bi ramadan passé gunge nga ramadan juróom-benni fan woor nga juróom-benni fan yi moo xam da nga koo tegale sinon da nga woor tey noppalu waraat noppalu mais ala kulli xaalin daal weer wi nekk muy sa saval na nga fexe ba woor ci juróom-benni fan. mu ni ku ko def di nga am yiwu ku woor sa giir gi dund yëpp jamono yi nga dund yëpp ci àddina mooy yow da nga koo woor sa temps yëpp. yàlla sunu borom subhanahu wa taala dina la jox yiwu tol noonu. muy man saama ramadana wattabaahu sittan min sawal kaana ka siyaami dahri. ginnaaw bi nga wooree sa farata muy sa ramadan ba pare nga teg te nag juróom-benni bis dina yaa ngi mel ni ku wóor sa giir gi dund yëpp. waaye léeg-léeg mu am laaj ci sunu mbokk jigéen ñi léeg-léeg nga dégg ku ni man dama amee bor ndax juróom-benni fan yi mën na féete ci bor bi wallaay ndeysaan léeg-léeg nga dégg jigéen ñu lay woo di la laaj loolu. ma ne ko bor bi mooy farata ci yow juróom-benni fan yi sunna la. sunu boroom nag ku bari yërmande la man nga fay bor bi yéene waale ci li mën na la fay waaye yow bor bi daal mooy farata ci yow.
bàlleenu tuuti dog-dog bi wàllu machine la xam naa am na lu ñàkk na jot a leer tuuti mooy bi may wax ci di wax ni juróom-benni fan yi ngay teg ci Ramadan nga xam ni sunna la juróom-benni fan yi ngay teg ci Ramadan nga xam ni sunna la mais du farata nag naafila la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xam ni def nga ko nee na yaa ngi mel ni ku woor sa giir gi dund yëpp ma ni léeg-léeg nga gis ci góor ñi koo xam ne ci biir Ramadan bi dafa amoon ngànt muy feebaran na ba am na ci ay jours yum ci war na woor moo xam nu mën a toll rek walla ku mel ni jigéen ñi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala dafa am na natt bu mu dogal ci ñoom ci biir Ramadan bi ñoom it léeg-léeg mu dal leen ci ñu am ci ay jours yuñ ci war a fay ñoom nag léeg-léeg dañuy am muskila ndax léeg-léeg Ramadan bi passé ñu dégg ni képp koo xam ne woor nga sa Ramadan ba mu jeex nga teg ca juróom-benni fan yoo woor ci weeru Sawaal ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da ngay am yiwu ku woor sa giir gi dund léegi nag ñoom ñu bëgg ni ndax ñoom dañuy woor juróom-benn fan yooyu wala nu ñuy def ma ni waaw yow bala nga mayee wala ngay saraxe sinon ngay able da ngay fay bor bi ba pare pourquoi parce que Ramadan farata la ci yow bis ya nga ca manqué ba wóoroo ko crédit la boo amee sunu boroom fay ko ko te teel a fay bor lu am solo la parce que sa ruux xamoo kañ ngay teqalikoo ak moom ndax donte ni bëgg nga dund ba suba sax waaye est-ce que wóor na la parce que sallallahu alayhi wa sallam nee na boo xëyee na nga jàpp ni doo yendu waaye bu ngoonee na nga jàpp ni doo fanaan nee na jullit noonu la war di doxe boo yeewoo fajar ba dem jàkka ja julli ji ba ñëw jàppal ni bëccëgu tey jii bàmmeel nga yendu waaye bu la bëccëg gi rawee ba nga dem ba 16h jot 17h defal sa xel ni guddik tey bàmmeel ngay fanaan mais loolu nag boo ko dee def ci sa xel kon soo amee crédit di nga ko gaaw a fay kon boo amee la borom bi bor ci biir Ramadan nga am ci ay jours bu paasee ba nga noppalu ñaari fan ñetti fan jéem a la fay bor boobu bor bi boo ko fayee bu matee nag te weeru zawal wi jeexul nga teg ci sa naafila juróom-benni fan ndax juróom-benni fan yooyu naafila la te bor bi moom farata la man nga fay sa bor nag yéene waale ci rek sunu borom mën na nangu mën na bañ a nangu borom yërmande la waaye daal na la wóor ni yow fay bor bi mooy farata ci yow ndax juróom-benni fan yi boo ko laajul boo ko wóorul kenn du la ko laaj bonus la rek bu sunu borom subhanahu wa taala indil la kon jigéen ñi faral di laaj loolu wala ñi nga xam ne ñoom ñoo am ngànt di ko faral di wax kon bu Ramadan bi passé yow lii sa farata yow mi nga xam ne aman nga bor fayal bor bi parce que bor bi moom farata la léegi nag ci biir fay gi yéene waaleel sunu borom mën na am mu nangul la lim diggee ci saval kon woor ci juróom-benni fan yooyu bokk na ci koor yi nga xam ne dañ ko sopp jox naa la ñetti koor jox naa la yawmul arafa nga xam ne boo ko wooree sunu borom subhanahu wa taala jéggal la bakkaaru ñetti at ñaari at yi passé ak at mi nga nekk jox naa la kooru yawmul asura fukki fan ci weeru muharram boo ko wooree sunu borom jéggal la bakkaaru at
jox naa la juróom-benni fan ci zawal mooy ñetteelu koor gi boo ko wooree sunu borom bindal la yiwu ku woor giir gi dund sa dund yëpp nga xam ne boo dundal 90 ans da nga jàpp ne woor nga kon 90 ans yëpp da nga koo woor bu dee ramadaan ak bu dul ramadaan yëpp sunu borom bindal la yiw woowu te war nga ko mën a nangu léeg-léeg nga jënd crédit 500 gars yi defal la ko 1500 wala defal la ko 2000 comme que sa client moo lay defal loolu sunu borom nag ñun xeetu Seydina Mohamed ay client am lan ñeenteelu koor gi ma lay jox mooy nisfu Saabaan moom it bokk ci koor yi nu sopp waaye nag dañ koy def yëf yi tukkulóor ndeysaan nit ñi dañuy bàyyi ba ci 15e jour bi rek ñi ci ëpp ñu woor ko te nisfu Saabaan lay aslu ba dëgg-dëgg woor fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan muy weer wi ñu wax baraxlu nga woor ca fukki fan ak juróom waaye nag sama classe gi bëgg lu yomb ñoom dañuy bàyyi ba ci 15e jour bi rek ñu woor ci benn bis rek daal di noppalu ndeysaan waaye nag kooru naafila la du farata moom it sayyidatuna Aïsa di umul muminin mu ni sallallahu alayhi wa sallam mi nekkan boroom këram mu dund ak moom lu yàgg ñu may ko ci âge de 6 ans âge de 9 ans mu dugg néegam sunu borom dogal nag mu jotundu am doom yaay Aïcha moomu moo nettali mu ni sallallahu alayhi wa sallam mii de bi ma ko xamee ak léegi dund ak moom at yu bari li ma teqali ko moom ci sun dund bariwul ma bari lu ma xam ci moom weer wii ñuy wax Saabaan de lim ci daan woor musu koo woor ci wenn weer weer bi rek laa gis mu ci daan woor lu mat fukki fan ak juróom moom yaay Aïsa moo nettali loolu mu ne qawli Aïsa radiyallahu anha ma raaytu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam astakmala siyaamu sahri qattun illa ramadan musuma gis mukk mu woor weer wu mat sëkk lu dul ni ramadan nee na weeru ko rek daal laa gis mu woor ko ba mu jeex tàkk waaye wa ma raaytuhu gisuma ko moom yonente bi fii sahrin aksara min siyaami fii sahri Saabaan weer yi jaar yëpp gisuma benn weer mu woor ci bis yu baree ni bis bi muy woor fan yi muy woor ci weeru Saabaan mu ne baraxlu rek laa gis mu ci woor bis yu bari kon weeru baraxlu boo ko mënee baraxlu baatu olof la arab ba ko tuddee Saabaan mooy weer wi nga xam ne bu jeexee rek ramadaan a ci topp mu ni daan na ci woor fukki fan ak juróom bu weer bi teroo rek mu commencé woor bu weer bi yem ba ca 15e jour nag mu arrêté moom nisfu Saabaan mooy ñeenteelu koor yi nga xam ni sopp nañ ko koy def juróomeel bi min awali sahri sil hajj weeru aj fukki fan yooyu ci jiitu ndeysaan nga xam ni wax na ni mooy yi gën ci at mi moo xam nga woor ca wala nga jàng ci alquran wala nga julli ci yonent bi wala nga def ci istixfaar mu ni fukki fan yooyot fukki fan yu baax a woor la parce que 365 jours yi wala 366 jours yëpp fukki fan yooyu mooy yi ci gën a foor juróom-benneel bi muy ayaamul biidi weer wu teru nga fexe ba fukkeelu fan ba ak ñett nga woor ko
weer wu dikk nga woor ca ñetti fan, fukki fan baa ñett 13e jour ba, 14e jour ba, 15e jour ba, loolu leen tudde ayaamul biidi. loolu baatu arabe la, yàgg naa moom la tubaab di wax naa xama journée de blanc xama, mais arabe mi ngi ko tudde ayaamul biidi, jour yu weex yi, mooy fukki fan ak ñett, fukki fan ak ñeent, fukki fan ak juróom. kooko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan na ko woor. waaye loolu ki ko may mooy kii contrôler weeru sunu borom yi subhanahu wa taala nekk ci asamaan si, nga xam nga kañ lay feeñ ak tey la ñaata jour. mais ñu ëpp ci julliti boo leen laajee weer yi xamuñu ko, ñoo ngi jàpp ci ay janvier ak février ak mars avril mai, te weer yi nag am na nu tudd. waaw di koy contrôler di koy kii def ayaamul biidi, kii woor ñetti fan yooyu chaque weer wu teru rek nga woor ci ñetti fan, kooku toujours day contrôler weer yi, xam fan la weer yi toll. mais am na ñoo xam ne weer ñaari yoon lañ koy séentoo ci at mi, muy Ramadan ak weeru tabaski. tànk jullit xam nga loolu doy na war. kon ayaamul biidi jour yu mata woor la, jour yu am solo la. kon bu ko defee mbokk yi, ak lu mel ni bisu alxames, bisu altinet, ku ko man di ko woor bokk na ci sunna sallallahu alayhi wa sallama yoo xam ne moom daan na ko def. waaw daan na ko def, daan woor bisu altine ak bisu alxames. mu ni lama ruwiya annahu sallallahu alayhi wa sallam kaana aksara ma yasumu al isnayni wal xamis fa su'ila an zalika fa qaala inna al a'mala tu'radu kullu isnayni wa xamisin fa yaxfiru llahu li kulli muslimin. bin ko laajee yow lan moo tax nga bëgg di bari looy woor altine ak alxames, mu ni jëf yi jaam bi liggéey bisu alxames ak bisu altine la ko lan koy yéegal ci sunu borom subhanahu wa taala. am na beneen riwaaya mu ni parce que bisu altine ci la juddu moom lay feetu, am na riwaaya bu indi boobu. kon mbokk yi, woor yooyu daal woor yu am solo la, ku ko man di koy def, naafila la du farata nag. waaw comme que ñun fanu jom lu baax du fa doy, kon lépp lu la ne baax na rek fobal te dugal ci sa saak, ndax foofu moom ku fa dem réccu. bu njëkk bi di nga réccu li nga doon def ci lu baax, boo yëgën yokk ko mu gën a bari, boo xaman ni nii lay demee nga yokk ko. di nga réccu ba neen réccoot lan njuumte yi ma def, su ma xaman ni nii lay méttee kon duma ko jege sax, waxuma def de duma ko jege sax. moo tax jaam bi bu diggee bàmmeel rek dina réccu ñaari réccu, mu ni lu baax li mu doon def ko bu yëgën moom yokk ko, waaye njuumte yi ko dal bu yëgën sax bañ koo jege ba di ko def. mbokk yi, comme que foofa lu bari leen fa soxla, sunu boroom subhanahu wa taala nii kat képp koo xam ni ñëw nga ñu jël say jëf def teg ko ci kaw balance bi, jël jëfu safaan yi nga def teg ko ci beneen balance bi ci des. mu ni lu baax li nga daan def moo xam julli yeeg woor yeeg asaka yeeg saraxa yi ëpp, mu ni kooku daal dafay nekk ci dund gu nu gërëm, mooy ki dem àjjana. fa amma man saxulat mawazinuhu fa huwa fi iisatin radiya. waaye ñëw na sens contraire, wa amma man xafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. mu ne koo xam ni nag ay jëfam yu bon moo ëpp, parce que bi mu nekkee àddina daf doon yaata yumbe rek,
mu ni dëkkuwaayam mooy safara. comme que sunu borom dafay peese lu baax li ak lu bon li ku nanu góorgóorlu lu baax li gën a bari luñ dégg ni baax na rek nan te nekk bañ a xeeb dara nag parce que sunu borom subhanahu wa taala li mu xam mooy jëf ju sell te nee na du sànkal kenn jëfam nag loo jëf rek boo demee fekk ko fa loo jëf rek boo demee fekk ko fa bul ci xeeb dara nag loo ci lu baax lu mu mën a doon rek. am na benn jigéen lenn la ko sunu boroom subhanahu wa taala joxe àjjana mu gis benn xaj bu mar a naan rek xam ne xaj bi dafa bëgg a naan te amul fu mu mën a naanee mu def effort ci teen bi jël musur bi nekkan ci boppam takk ci benn pot fexe ba mën a am ndox sotti ndox mi ci suuf pour xaj bi naan maru xaj boobu mu faj ci la ko sunu borom subhanahu wa taala jéggale yërëm ko jox ko appartement bu mag ci àjjana pour wax la rek ni la bul xeeb benn jëf. yaa ngi traversé ci tali bi sax am ko sunu borom subhanahu wa taala nattu ndeysaan bët yi neexul wala amuti bët tegu ko boppam nag sunu borom subhanahu wa taala miy tege moom la nga taxaw jël sa loxo jàpp ci bant bi mu yor orienté ko jéggil ko tali bi loolu rek sunu borom subhanahu wa taala mën na la cee jéggal yóbbu la ci àjjana pour wax la rek bul xeeb dara mais sunu borom subhanahu wa taala duma na koo xam ne ci duma yu metti sànq leen la rey sànq leen muy melentaan yu ndaw yooyu te pourtant bi mu koy rey jubluwu ko ci fi mu toog di jàpp jël satalaam def ci ndox mais ndox mi bi muy sotti ko noonu benn sànqaleen bi doon romb ndoxum njàpp moomu moo labal sànqaleen bi ba sànqaleen bi dee te même moom sax yëgu ko mu génn àddina sunu borom subhanahu wa taala laaj ko ci nan nga bëgg ma àtte leen yi ndax ma àtte la ci sama yërmande man borom bi sinon ndax walla ma àtte la ci jëf yi nga jëf moom mu gis ni daan na def lu baax ndax musul faat waxtu julli Ramadan bu mu mus a fekk daf ko daan woor waxuma Ramadan mais naafila koor sax daf ko daan def muy bu Ramadan passé muy war ay ayaamul bii di ay juróom-benn fan yu topp ci zawal wërsëg fi ko sunu borom subhanahu wa taala dénk mi ngi ci daan dimbali ay jullit lépp lu yàlla tere rek jëm na ko moytu mu yaakaar ni li mu def kon war na ko mën a yóbbu àjjana te borom bi daf ko laaj mu ni ko waa réglé ma ci jëf yi ma jëf ndax jàpp ne ni bu ko yàlla fayee li mu jot a julleeg li mu jot a woor ak saraxe ak asaka yiw boobu jàpp na ni mën na ko yóbbu àjjana parce que naw na ko sunu boroom ni aywa ñu daal di teg balance bi ni peese mu daal di jël jëf yu baax yi mu daan def
julli yaag njàngum alxuraan maag ramadaan yam daan def ak saraxe yaag dimbale yaag yépp yàlla jël teg ci balance bi mu dib jóor bari na dis na mu daal di kontaan lool léegi sunu boroom subhanahu wa taala ni ko mus ngay jàpp tàkkusaan ci année tel mois tel jour tel sa ndox mi nga doon jàppee moo rey sama jaam boobu di sànq leen ruux googu laa bëgg ñu tollale ko ak li nga jëf muy ruux googu nga delloo ko sànq leen boobu parce que daf doon dund nekkan ci mission nga rey ko te mbokk mi est-ce que xam nga ni sunu borom bu fekkente ni am na benn coono walla benn yëg-yëg ruuxu doomu aadama bi ak ruuxu melentaan li mu yëg ci bi muy def ruuxu doomu aadama yëg-yëg boobu la am ci bi muy def ruuxu melentaan bi sinon ruuxu yoo walla ruuxu lu mu mënti doon waaye bi nu xoolee ruuxu sànq leen boobu mu jël ki la ko sunu borom subhanahu wa taala sanctionné duma ko duma yu metti parce que mënul defar ruux te àq bi mu ameel melentaan bi mënu ko fay ndax melentaan boobu ci mission la nekk doon dund waaye pour ñëw rek wax la ni la dañuy wax saa su ne ni yal na nu yàlla àtte ci yërmande muy bañ noo topp ci dara ndax sunu boroom yow mënoo koo defal dara gis nga xef yi mu la defal ci sa bët yi muy gardien toog di protéger bët bi xef bi boo ko bëgg na fay rek amoo njëgam fa in ta'udu ni'matallahi bu ngeen toogoon pour bëgg di compter xewal yi la sunu borom subhanahu wa taala defal mënoo ko fii ba un mois ngay bind mënoo bind xewal yi la sunu borom subhanahu wa taala defal bu ko defee sunu borom subhanahu wa taala yal na nu àtte ci yërmandeem ba noo topp dara ci suñuy njuumte moo tax kenn du wax naa yal na nu yàlla àtte ci mànduteem dañuy wax ni yal na nu yàlla àtte ci yërmandeem xool nu yaram nu jéggal nu moo am solo mbokk yi maa ngi leen naan weeru koor dem na waaye jaamu yàlla jeexul ba léegi julli ma nga fa mu nekkan asaka ma nga fa mu nekkan waaye nag ñuy waajal ponk boo xam ni bokk na ci juróomi ponki lislaam yi ndax lislaam bu fekkente ni woon tànt la dañu wax ni juróomi poto la am yoo xam ni moo ko tee ba tànt bi daanuwul juróomi poto yooyu ban ak ban la mooy nangu ni yàlla am na mooy sa boroom moo yónni Seydina Muhammad loolu da nga koy tudd ci sa làmmañ gëm ko ci sa xol cër yi jëf ko moo koy confirmer wax jooju ni mu ndawee noonu nga di ko dégg ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah loolu làmmañ a koy tudd mais xol moo koy gëm cër yi ñooy dëggal ni lii nga wax gëm ko parce que cër yi ñoo koy pratiquer
mooy benn. ñaareel bi nangoo julli juróomi waxtu yi. ñetteel bi nangoo woor weeru koor boo ko fekkee te am wér ga amul ngànt. ñeenteel bi boo amee lu mat a génne asaka nga génne ko ci, moo xam commerçant nga wala entreprise nga yor, wala da nga yor di sàmm yor ay xar sinon ay bëy wala ay nag, sinon nga yor leneen. même gis nga sax bu fekkente ni woon da nga jënd ay oto sax muy daw, xaalis ba ñu teg ko ba mat nisaab, xaalis bi day génne asaka. du ni oto bi moo génne asaka, xaalis bi ci boppam muy génne asaka. foofu ñu bari duñ ci def très attention. ba ci kii luyee këram, fekkee kër ga mat na nisaab day génne asaka. nga yor sa kër fële luyee ko weeru dee kër gi génne la 200 000 nga teg ko ca banque ba mu nekk fa ay millions, kër gi génnewul asaka, xaalis bi muy génne asaka. sew la nag, gaa yu bari duñ ci bàyyi xel. même sàmmkat bi ba ci baykat bi moom it. kon li nga yor fekkee atal na mat na nisaab day génn asaka. kon yow transporteur bi yor say oto muy daw ñuy wersi ngay teg ca banque ba muy ay millions, at mi nga ko kiyoon bu dellu see bu matee nisaab dañ koy génne asaka. yow commerçant bi ak sa comme ne danga koy génne ndeysaan. ba ci baykat bi asaka nag boo ko amul waru la. mais juróomeelu ponk bi tan toll ci muy dem Màkka, muy juróomeelu ponk nag di farata nag ci képp koo xam ni am nga paas boo demee, am nga santé, yoon bi am na sécurité. ñett yi bu amee rek dem Màkka farata la ci yow. bu fekkente ni demoo Màkka yii daje na ci yow ba pare nangoo dem Màkka ngir nay xool ni 3 millions ya nga war a paas wala 4 millions ya nga bañ ko génne ci sa xaalis te am nga ko, yàlla ni boo jullee soxlawuma, boo wooree soxlawuma, loo jaamu yàlla soxlawuma. dégg nga de mu ni am nga loo demee muy xaalis bi, sa wér may na la nga aji Màkka, yoon bi am nga lu la mën a yóbbu mu yoon bi am na sécurité, da ngay dem aji Màkka. ñett yi nag benn bu ci kii rek dem Màkka du farata ci yow. fekkee am nga paas, yoon bi am sécurité, waaye sa santé muy la nga aji Màkka, doo aji. fekkee am nga paas am santé mais yoon bi amul sécurité, imma am na feebar bu fa nekk buy wàllaata di reye, da ngay toog. sinon kat lu la mën a yóbbu amul, da ngay toog parce que yoon bi amul sécurité. yoon bi am na sécurité, am nga santé waaye amoo paas, dem Màkka du farata ci yow. moom dem Màkka googu nag sa giir gi dund yi ngay dund yépp benn yoon la nekk farata. benn yoon la sunu borom subhanahu wa taala wax ni farata la. alxajju faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin istataa ilayhi sabila. nee na aj màkkat farata la benn yoon ci sa dund ci ki ko man. kon ñi nga xam ne ñoo ngi répété di dem première dem ba mooy farata, yi ci des ay naafila la rek. nee nag ginnaaw boo demee def sa farata ba pare ci des nag ay naafila la, mën nga coobarlewu dem ndeysaan. ñu profité foofu rek nuyu sunu xarit sunu dëkkandoo Ibrahima Faye ndeysaan ak soxnaam di Faatu, di ko baax, mi ngi doon tudd semaine bee paase rek ndeysaan, di ko laabir ku woyof. Seydina Ibrahima ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziyaara
ca ndool ndeysaan di ko lewet waaw. kon mbokk yi waaye yow mi ajet natt du aji màkk, natt tontine yi ñuy def ñuy bokk man sax mu ma génne 500000 dese wuri génne 500000 kaneen génne 500000 Baara Mbaay ca Mbaraglu génne 500000 Xaadim Sarr ca Espagne génne 500000 ñu bokk teggil ma dem màkka. xaalis boobu demul màkka. natt ñu ci bari ñoo ngi koy def mais demul màkka. kenn du def prêt di ci dem màkka boo demee boo ne allahumma labbayka sa labbayka boobu kenn du la wuyu. kuy dem màkka lu leew domm ngay demee màkka loo xam ne yaa ko liggéey te yow mii dem màkka doo amel kenn bor. sa njaboot du nu tumuraanke dara parce que ku ko mën la alxuraan wax man istataa di nga ko man ci financement. même sa njaboot fayal sa njàngu xale parce que waroo dem màkka ñu dàq say xale école, waroo dem màkka ñu coupé sa waa kër courant wala ñu coupé leen ndox. waaye ñu ëpp ci nit ñi tur la ni wut mais yàlla taxul. ndax ku ko mën la wax soo mënul du farata ci yow, waru la. soo mënul waru la. kon ñi bëgg a dem màkka ñu def ci très attention bàyyi tontine yi muy natt yi ni nattee di ko dem màkka. ku ko dem it sa coono nga am rek waaye sax màkk wérul parce que da ngaa lépp demee mooy yow danoo teggi am natt la ñu teggi jox la bi nga dem yóbbaale nga alali jàmbur. wala nga dem màkk bàyyi sa waa kër ci ay jafe-jafe bu nu añee duñu reer sinon say doom dematuñu école ngir lan fayunu loo wuti màkka. màkka ku fay dem danga koy man ci côté bu nekk waaye bëgg a dégg alaaji wala bëgg a dégg ajaa te loolu kat moo lay ñun ci sunu aada soo demee màkk ba ñëw la alaaji est-ce que xam nga kañ lan la war a wax alaaji avant ngay dem bi ngay dem lan la koy wooy waaye bu dikkee jeex na fi ne ku dem sax bu dikkee boo ko niwul alaaji sax mu mer ndeysaan jàpp da nga wàññi dara jàmm bu dee jigéen boo ko waxul ajaratu ndeysaan te loolu baatu arab la xaj kon képp koo xam ni bëgg ngaa dem Makka na nga demee alal ju lew bul ameel kenn bor sa waa kër bu nu am benn problème bu fekkente ni yiw ngay wuti boog ak jaamu yàlla waaye bu fekkee ne da ngay dem ak wutu tur ak bëgg say dëkkandoo wala say mbokk xam ni dem nga Makka loola moom dem di nga ci am loolu nga bëgg mooy aw tur ana diw ñu ne dem na Makka waaye bu dee fay gi ci yàlla yi wax moom doo ko ci am te sunu borom subhanahu wa taala nee na dem Makka kat ñu ne ko luy fayam mu ne xanaa àjjana aj gu yàlla nangu lenn rek kay fayam appartement bu mag ca àjjana kon ñi nga xam ne sunu boroom dogal na ci ñoom ñu am luñ mën a ajee tey aj war na noo xam farata ya ak la koy yàq ak yépp te mbokk mi bu yàlla taxee doo sonn dañu nettali ni dafa benn kilifa bu bëgg na dem aji Màkka préparé na dundu njabootam fay na ay boroom war a dem tàggoo ay bokkam ni leen dama bëgg dem Màkka ndax ci sunna yi la bokk booy dem Màkka na nga ko siiwal say bokk tàggu leen waaye dem Màkka loo ci nëbbu lu ci nekk dara nekku ci jarul nëbbu dem Màkka
dara nekku ci jarul la bu ngi mel yow mi dem jàkka ji maa ngi dem jàkka ji loolu kenn dañuy dem Makka yàlla na nga dem ak jàmm ñëw ak jàmm loolu dara nekku ci. kon tàggu say bokk balu leen ak bal leen bëgg naa dem aji loolu dara nekku ci. mais nitu yàlla bi mu préparé ba xool wàllu santeem may na ko mu aji Makka mu xool ay borom fay na yépp ba ameetul kenn bor fay ay facture courant ak ndoxam yi dikkagul sax nag ak njàngu doomam année bi yépp mu wóor ko ni moom bu deewoon tey kenn du ko topp dara mu daal di pare nag pour war a aji Makka dugg ci koñ bi di tàggu dëkkandoom yi pour ni leen ren daal insha allahu dama bëgg a dem mottali sama juróomeelu ponk ñi mu jot a tàggu ñépp ñaanal ko muy dem ba dugg ci benn kër boo xam ni jigéen na fa nekk mu fekk ku jigéen ki di togg soos muy ndawal xetu soos gi dugg ko bi mu tàggoo ba pare mu ne ko dooma may ci ñeex si tuuti ma naan soxna su jigéen si ni ko ndawal gii ma togg de ngir sama njaboot gii dafa xaraam ci yow pour nga lekk ko man nag dagan na ci man pour ma lekk ko nitu yàlla kiy jaaxle ñibbi këram li ko ku jigéen ki wax jaaxal ko torop mu toog di ci xalaat mu ni waaw moom mu nekk jullit man ma nekk jullit nan la sunu boroom subhanahu wa taala mën a jële benn ñam mu dagan ci kii araam ci kii mais loolu bi mu ko jaaxalee daal ba travail ko mu solaat daalam dem fekk ku jigéen ki ni ko li nga wax daal vraiment jaaxal na ma yow jullit nga bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokk benn penk bu ñuy jublu muy Kaaba ga ñoo bokk yenn heure julli bokk lenn lu ñuy wax bu ñuy julli muy alquran amuñu benn différence ci diine kon naka la am ñam boo xam ni dagan na ci yow te daganul ci man loolu daal bi nga ko waxee dama mel ni daal nekkatuma loolu daal munul dugg ci sama biir bopp bi mu ne ko waaw mu ne ko man jaboot laa sama boroom kër daa génn àddina bàyyi maag doom yu bari te bàyyiwu fi alal bàyyiwu fi dara te awma dara lu xale yi lekk ñaari fan a ngi nii dara duggul seen gémmiñ léegi man nag ma génn di wut lu ma leen jox ñu lekk nee na ma génn ci ginnaaw kër gi gis benn nag bu dee bu medd ma dagg ca ñëw toggal leen ko pour ñu lekk ndax nee na bu la xiif naree rey am nga droit lekk ci medd te yoo xam naa ne xiifoo ñàkkoo yow mi dem ba am paas booy demee Màkka kon yow medd boo ko lekkee day xaraam ci yow te man mii di ko lekk ak sama njaboot man dagan na ci man nitu yàlla ka daal di kabar allahu akbar xam ne li ko ku jigéen ki wax dëgg la mu daal di dellu këram jël lam war a na demee Màkka paas ba ak yóbbal yi ak yëpp ñëw jox ko ku jigéen kooku mu di ay millions mu daal di yebbi yoonu Màkkaam demul waaye ci biir koñ bi am na benn dëkkandoom boo xam ne foofu ci koñ bi la dëkk
bi dem Màkka te moom dem na. moom ba mu ajee nag dëkkandoom boobu ban dem ba ci jour yi ayaamul minam muy ñetti fan yooyu dëkkandoom boobu nga xam ni woon moom aji na moo ko bu nitu yàlla bi, ndax nitu yàlla bi moom demul lam nar na demee la jël joxe ko ku néew dooleeg. premier jour mu tëdd ba guddi mu gént ñu ni ko mu gént am ku mu gis mu ne ko ñaata nit a acc ren mu ne ko ren de li acc ci ay nit nangami junniy nit lan ci ay millions yu nit. mu ne ko est-ce que xam nga ni yàlla nangulu ci kenn ajam, ñëpp seen aj zéro la. bi mu yewwoo ci nelaw mu daal di tiit jóg julli ñaar rakkaat naafila ndax moom acc na affaire bi travaillé ko mu naafila daal di tëddaat. ñu dem ba ci deuxième jour minam ba mu géntaat gis lu mel noonu ku mu dikkaat laajaat ko ñaata jullita acc ren bi ndee xay mu ne ko nangami millions julliti ni da acc nan ren. mu ne ko laa la waxan démb maa ngi lay wax ni yàlla nanguwul ci kenn seen aj, ñoom ñëpp seen aj yi nanguwul. mu daal di tiit jugaat jàng alxuraan naafila ñaan gu ne mu ñaan ko waaw naa waa lii seytaan la wallum doon mu jaaxal ko ba ci jour bi ci Mina mu tëdd guddi gént gi lu siwaat ci ren mu ne ko nangami junni nit a ci ren mu ne ko maa ngi lay waatal ni sunu boroom nangul na ñi aj ci woon ñépp ci barkeb diw mi dëkk réew tel dëkk tel te koñ tel moo tax yàlla nangu ñoom seeni aj. ñi fi ñëw ñëpp yàlla nangu na ñëpp seeni aj jéggal na ñëpp. mu daal ni xifet yeewu mu ni diw de maa ngi moom a bokk dëkk ñoo bokk ko ñett gént gi xaw ko jaaxal baaj ga jeexee mu ñibbisi bi mu tegee ay bagaasam rek laata muy def nga ne lekk dara daa dem ci dëkkandoom boobu laaj ko ne ko yow ban façon jaamu yàlla ngay def mu ne ko jaamu yàlla kat amuti façon benn fi lii fi nekk julli juróomi waxtu yi woor weeru koor boo amee asaka bu matee nisaab nga génne ko soo amee paas dem màkk guddi gi léeg-léeg ngay naafila mu ne ko loolu de moo fi am loolu laa fi def mu ne ko déedéet wax ma est-ce que amatul beneen façon jaamu yàlla booy def mu ne ko man de lii yàlla yi digle rek laay def de mu ne ko xalaatal fii ak 1 mois ci ginnaaw loo fi def nitu yàlla ba nettali ko ni ko ren daal pare woon naa pour aji màkk bi ma demee ba war a dem nag di tàggoo waa koñ bi kër gi ci place tel dem naa fa fekk leen ndeysaan ñoom it ñu daal di kii mu nara na fandee nekk ci situation ma jël laa nara na demee màkk jox ko loolu daal laa xam def naa ko ci lu baax mu ni ko nag yow dañ la tudd foofu ni yow yaa tax sunu borom subhanahu wa taala nangul ñi aj ci woon màkk ñëpp ndeysaan mbokk yi leçon bi jeexul mais liñ amoon ci waxtu moo jeex bu nu dellu soité ajuma bi di ñëw den complété histoire bi li ci des ñoo ngi nuyuwaat ñëpp di ziyaarawaat ñëpp di baloot ak ñëpp di bal ak ñëpp lu jub ci sunu borom la lu dul noonu mat di doomu aadama la di nuyu mbokk jullit yi rek yi nga xam ñoo jàkkaarloo ak ñun rawatina dem fee fu mel ni Suisse di nuyu sunu xaritu bopp muy Sayda Mariama Mente yi ku baax la di yaayu Ibrahima ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara bi ngi topp saa su ne maa yoroon doomam yi dañ leen jàngal Mariama ñoo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di ko bëgg diine di ko sellu aussi toot ku mën a joxe ñam buñ fa génnee nuyu rek sunu xaritu bopp sunu mbokk bopp muy Serigne Assane Jaxate di ko balu àq ci Ramadan bi di ko baal
sunu borom subhanahu wa taala yal nañu boole baal. Di wax rek lan daan wax ci moom muy jaboot ku bëgg diine, ku tabe, ku bëgg alxuraan, ku nangoo jaamu yàlla, ku nangoo jaboote. mbokk yi ñoo ngi yem foofu di leen jox dig daje àjjuma bi di ñëw insha allahu. in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah.